ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko dama jaaxle ndax fi ñu toll nii affaire yi ñu ngi bëgg a cool de est-ce que jotul ma wax Boubacar dëgg yegg nga wax Boubacar dëgg yow kay est-ce que yow yaa ngi fi nga wax Boubacar dëgg yow kay waxoo dëgg da nga yàq liñ doon def gannaaw wax looy wax Boubacar wax ko li am yow sax nga jàkkaarloo Boubacar li fi jot a jaar lépp ak li fi def yëpp nga taxaw di ko wax Boubacar. Mama rek damaa xam ne lii may gis di ko dégg lépp du mujj fu neex ndax lu ñu liggéey suñu liggéey ba mu toll fii benn simple gone bu ñëw yàq ko. xam nga loolu duma ci d'accord de il est temps nag ma dox ci kawam wax ko ni ko lii moo am. bon tey lay doon xam ne xelu xale dëgg nga yore loolu nga la xam ne nga nekk jeeg pire boobu ba léegi ñuy liggéey li ñuy liggéey ba ñu toll fii yow coow bu ndaw bii rek am naa doom ak est-ce que yow naxuñu sax ndax di wax am naa doom xool ba xam nooy def. nga bëgg koo yàq ndax am naa doom xam nga lu ma la bëgg a xamal loolu lépp nga gas ko suul fi mu toll nii yow yaa yor lépp sama sa loxo xam nga nooy def sa coow bii ngay coow moom ngay jël teg ko fee te nga jënd galaas. fexe naxanteeg sa borom kër xam li mu bëgg ba ñu fexe ba xam gone gi fan la dëkk ak nu mu mel ak kan mooy ndeyam ñu mën a xam jàpp nag doog a xam nan la ñuy taxawee mais nga ñëw naan Boubacar yow de xanaa dangaa bëgg man sama àdduna yàqu. Mama li nga wax lépp dëgg la waaye damaa xam ne loolu du yomb ndax Boubacar nii ma gis ak li ma dégg nga di ko waxtaan ak moom ak li ma nettali su ma comparé ñaari wax yooyu dëgg la amatuma ci lenn lu may dute.
waaw li ma la doon wax rek la bu dikkee fii nii du fekk dara vierge ma te fi mu toll nii yow rek laa ci yaakaar pour nga jàppale ma maa ko wax sama ndey sama àdduna yàqu na déedéet Youssou warul yëg bi te gis nga gone boobu bis boo xamante si nii liñ koy jiij am na wala dëgg la wala mu prouvé suñu àdduna duna yàqu ñu ñaar ñëpp te loolu na ci taxaw. lu mës a yàqu Boubacar nee na ma naa ko trouver solution te man la ma neex laa koy def. moo la ko wax waaw. lan nga ko xam nga waxee lan mooy wax ji ne dama ne ko waaw ndax boobu dama koo jéppi yow yaa naan ko dama bëgg xam sa doom. lu ma neex la man ma ne ko damaa bëgg gis sama doom dégg bàjjen yow tamit jigéen nga man jigéen la pexey jigéen xajul ci góor. yaakaar naa ne pexe yooyu ba mu fële la dina baax. bañ a waaye nag. bii mu toog naa fii bu ma gën ndax lii bis bu ko bëgg xamee suñu àdduna dina yàqu. même avec tenue mécanique bi da ngay gën a boobu. gisoo loolu yow. maa ngi nii jooy naa yàgg na. yaa fi jaar. ah mais gëj nañu déggoo nag. si gëj nañu déggoo nag. mais loolu lan moo ko waral bébé. waaw mais da ngay comprendre xam nga ak liggéey bi noonu du ma comprendre nag. mais dëgg la temps amul mais man war loo xat defe naa ne man war ma ci mën a boole. si loolu raayet la da ngay comprendre da ngay nga comprendre. balaa maa dee bu ma ñëwee nga may saaf raayet kii genre li ma lay wax yow yaa ko gën a xam. waaw voilà yaa vu que ni dama lay oo da ngay gis samay appel doo ko jël su ma la messager mën nga toog benn laps de temps boo xam ne doo ko répondre loolu pour lan la te da ngay nekk en ligne. mais il faut nga comprendre rek. parce que fu ma dund moo metti. ça va maman noo def. ça va bien sant yàlla. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. maa ngi jéggal ci dérangement bi nag. amul benn problème. man nag maa ngi tudd Birane donc maa ngi dëkkee tout juste derrière ci ginnaaw. waaw donc sama tànk yi ma taxoon jug tey tànki jàmm la tànki responsable tamit donc comme étant responsable am na yoo xamante si nii dépassé naa ko à mon niveau parce que dafa am xale boo xamante si nii macha allah yaram ak dalam tax na ma ñëw fii tey di wax ak yow muy kooku ñuy wax Nafi mu nekk xale bu yaru Nafi waaw donc gis naa ko mu nekk koo xam ne ku ma neex la macha allah par rapport ak comportement par rapport ak dalam aussi donc mu nekk loo xam ne jafe na ci jamono bi mu dundoo moo metti trop sax dafa am benn boo xam ne mu dundoo moom yoo xam nga les mécaniciens lu mu méttee lépp lu ma am bokk ko am moom amour lépp xam nga mu xëy benn jour rek trompement yow imagine su nekkoon yow nooy def. non li nga dund moom métti na parce que vu que ni jamono bi fi mu toll jigéen wut si la yow ko góor ki ngay daw c'est parce que li nga dund métti na mais dama bëggoon nga jël lépp loo xam ne dund nga ko ci sa avant nga teg ko ne ñu jëm man ak yow xool sunu kanam li ci nekk pour jéem a avancer parce que man fii dara tricher di indiw ma fi mbëggeel rek ma fi indi. gis nga man su ma la waxee dama laa bañ damay fekk. dëgg la. parce que lépp jigéen am rek am nga ko. dëgg la. seetlu naa ne am na lu nekkoon si man nag mais depuis ba mu nekkee yow yaakaar naa ne dafa gën a yokk quoi parce que lu wàññeeku woon moo yokk. ñu wax ma ni que yow yaay ki nga xamante si nii yaa nekk ak moom ci kër gi
ma ne naa ñëw waxtaan ak yow en tant que responsable parce que wax dëgg yàlla nekk na koo xamante si ni su ma ko amoon comme soxna dina ma gënal lool moo tax ma ne balaa ma ci def benn jéego naa ñëw waxtaan ci ak yow daal. kan ngay bëgg si soxna yow. Nafi. Nafi mii sama Nafi mii. waaw. yow xanaa bi ngay ñëw laajte woon Nafi. jotuma koo laajte lu bari na. looloo tax. comme yow Nafi mii nga xam ne barki démb moo njaay la toog fii di yàq biir nga ne yow Nafi ngay seet Nafi mi biir ba ci noppam ma koy coow mu yàqu. attends maman maa ngi jégalu xam naa est-ce que jaawale woo Nafi yi may wax bi may wax ak bi ngay wax. man de Nafi bi yeewoo ci sama kër gi laa la wax boo ko papito mi benn baay Nafi boobu laa la wax. parce que temps yëpp sama xel bi dafa dégagé woon mais gis naa loo xam ne nii yaa ngi waxtaane man yaa ngi dund man amour quoi yaa ngi comprendre su ma la waxee bëgg ma damay fen quoi parce que yaa ngi rafet nice ma cool mais su ma la waxee bëgg ma damay fen. non loolu xam naa ko parce que man du ma tolluma ci période boo xam ne war naa topp ci loo xam ne daf may jafe te man lu ma bëgg dama koy am parce que xam naa ku ne xam na boppam te jéemuma man dama mën jéemuma dama mën sama nit te yàlla dogal na ni tamit fii dara wow dara jamewu fi lépp a nooy comme éponge. nga dégg naa ko de kon tey ma laa bàyyi nga jël si lu ma moom. non baa ma jël li ma moom parce que li ma moom man maa ko moom te xam naa ne li ma moom dama koy récupérer. waaw lu mu nees yow da nga jógee. waaw parce que tamit loolu lañ fi am ci dund wi na xool yi di neex xool yi di tooy voilà c'est tout. waaw mais nag léegi avant ngay ñëwaat nag. foo nga may woo quoi parce que ci béréb liggéeykaay la. dëgg la léegi soo ma woowee après nga woo ma après ñu xool fi ñuy toog ñu waxtaan yooyu. sax gi laa mënatuloon attan mënatuma woon toog. bu fekkee dafa am beneen bu ma yëgul nag nga wax ma ko. bon est-ce que fekkuma nga xaw a am tuuti perturbation wala stressé ba tax ngay waxee nii. sëñ bi dangaa laaj dama laa tontu bu fekkee dafa am leneen loo ciy leer nga laaj ma loolu mais li nga ma laaj moom tontu naa la ci. nga ni Nafi dafa nekk ci di yàq biir ak yooyu. fekkee bopp ngay dégg nga jox ma sa bopp Nafi sama Nafi laa la wax bërki démb la yónni benn xaritam ay garab toog fii di yàq biir. d'accord bon baax na maa ngi dem xam naa dinaa fi jaaraat incha allah ñu waxtaan. baax na nga nuyul ma say mbokk. merci beaucoup. tàllax mel na tàllax na Nafi lay seet nga toppee am nga loo bokk ak càkkaaba de xam naa. message yi non répondu yi attanatuma ko woon moo tax ma ñëw. waaw il faut nga comprendre nag. ah dëgg la il faut nga comprendre quoi. dëgg la yow maag yow il faut ñu dugg rek pour xel mi dem. doo raay. déedéet man médicament bi ma yow day faj xol te sa xol bi laa ko yéene yow. yéene ma ko keneen mais boobu est-ce que mën na maa faj. man mii man waaw. rek garab laa. yow garab nga. man rek garab laa rawatina ak samay yëpp. ba sa doos day aw day yéeg si kaw. waaw yow sa cuukeel bi mooy dem. xaw ma ne la moo ne si yow sa xeetu bën. non charme bi la parce que avant maa ñëw ci yow dama découvrir dama la jéem a topp xool lépp. neexu bu ne sàcc nga ma nag. ah sàcc nga sama xol carrément. waaw parce que dama la bëgg loo bëgg mu jaral la. man dama wax dama bàyyi mbëggeel mais yow sa genre yi macha allah. Mhm. mais dafa am lu bëri loo def si man. ndeysaan. mais xam naa bëgg nga ma trop non nag. maa ngi yow dañuy mbappan nii bëreegul arène sama Oui. jéel la man ak yow. après ngay comprendre. yow après ngay comprendre. dinaa la mboot. ah sama ngéem bu diis na de. waaw yow man sama ngéem tàng man sama ngéem dafa tàng de. attan nga ma sama ngéem soo ko téye da ngay bàyyi solo. attan nga lool. waaw mais nag maa ngi bàyyi dem nag parce que instant yi damaa posé woon il faut ma dem liggéey instant sama gars yaa ngi leen liggéey nii xam nga rek il faut nga comprendre ma. non comprendre naa namel bi moo ëppoon rek looloo tax ma ne naa jaar mais beneen yoon maa ngi yow suñu gisee xajul fii. waaw beneen yoon dama woo rek. non dama lay sama woowee woo. après parce que fii bérébu liggéey gaa la quoi. d'accord bébé. xaw man bëgguma la wax lu la gaañ. non déedéet gaañ amu ci parce que namel gi moo metti woon rek. waaw ci wàllu ñoo far ñoo mais far. maa ngi dem. waaw waaw waaw. beneen yoon ñu déggoo. après naa la woo. waaw d'accord sama eggee woo la. ok ok ciao bébé. waaw ne bu ma woo man maa lay woo. yaa may woo. man maa lay woo. ok bébé.
jaaxle naa lool fa jaaxle yam jaaxle naa ko ndax xale yii seen bëggee gaa yi gën a yokku te Anna moo xale bu góor bi ñoo bokk benn baay te su ma leen seetaanee sëy mën naa am seen diggante te kon xaw ma fan laa koy waxee waaw man naka laa war a def Yeesu si teg la doo ma jël jële samay appel nga déglu lan laa lay wax xanaa yow boo déggee dara balaa dara nga laaj ma déglu ma expliqué la bu ma la expliqué di nga comprendre jële samay appel s'il te plaît ngi mën ma ko comprendre dégg rek du ma laaj ba pare man daal dama war a dem ci sëriñ dëddale leen ndax xale yi su ma leen bàyyee nii Anna day xëy da ko gën a bëgg te xamul lu xew xanaa kay dem ci sëriñ rek yaay lu xew yaay xoolal lii yaay yow tiital nga ma di yaay xoolal lii pare naka moom yaa ngi cool namoon naa la maa la raw yaa ngi si jàmm ça va ni cool namoon naa la bilaay maa la raw yaa ngi relax yaa ngi def nii moo di fu ma dara gis naa la lii mooy la yaay gisoo kii xàmme woo ko xaw ma ko kii mooy kat yaay kii Jules la léegi laa gis statut ñun dafa takk jabar kan moo takk jabar Jules waa léegi nag nga may wax yaay waa léegi bu takkee jabar nag yaay Jules du takk beneen jigéen bu dul man daf ma ko promettre waa léegi sëy yàllaa koy dogal et après moment léegi bu la takkul takk keneen doo sant yàlla te toog xaar sa de sant yàlla xalaatuma ko Jules man lay takk gis nga sëy bi dama koy tas Anna damaa bëgg nga déglu ma bu baax gis nga sëy yàllaa koy dogal sa digganteeg Jules yàllaa ne woon du ngeen sëy gis nga xale nag day dégg ndigal sëy nag mi ngi ci loxo yàlla yàlla mooy dogal sëy Jules bu demee takk keneen nga ba ko mu sëy sëyam gis nga xale bu ndaw nga demagoo fenn
tolloo woo fenn yàlla mën na laa may ku ko gën yow lan la dëgg la xale bu ndaw laa waaye Jules du takk keneen ku dul man loo foo ko teg takk na ba pare loo ci man tas ko dama ne na takk jabar ndokk man mi sa ndey de mu ma ci gënal booy ñëw daal doo tàggoo da ngay jékki-jékki rek ñëw ci kër jàmbur yi ah tey moom dama ñëw ak beneen facette copine tey moom dama la soxla moom waa jàmm la du jàmm parce que bien vrai que ni bi ñu xamante yàgg na yàggul mais nit ki boo passé ak moom benn journée rek boo amee seetlu war nga ko xam dëgg la te dama gis ni nekkoo daal su ma lay oo parfois doo ma jël boo ma jëlee ni ma dégg ma rappelé après du ma la dégg lan moo xew en fait laa bëgg a xam wax nga jonge lan moo changé ci man lan moo changé ci man on se connaît yow saal ñëwatoo saal dikkatoo wala bu fekkee sa bàccal nga amal problème wax ma bu fekkee sunu yuusoo nga amal problème nga wax ma wala bu fekkee man maa la def lu la naxari tamit nga wax ma parce que ànd ak jigéen parfois nga dégg lu la neexul tamit ba jëndee ko. jonge moom sa yëf la donc ko mën a def copine teg maa bañ a nëbbu teg maay borom solution yi te ngaa wax ak man. danga ma xool ne damaa nduru ko am problème. non nduru nga ma ko parce que déjà rek temps yi da nga commencé maigrir te man bëgguma lii ay copine su ma waxee nga wax ma ba wër ma te man on se connaît jàng lan moo xew. barki yàlla du dara lan la. yaa ngi jàpp sa good time waaw xam nga gisuma loolu. gisoo ma Youssou laa doon waxal nii bay joogee naan sama café toog jàpp sama bopp relax ci calmant ya la xëy na li ma la gëj a gis rek looloo tax ma xawoon kii nii tuuti mais du dara suñu gëj a gisee yow yaa ko waral parce que tamit man ak yow ñoo xam ne presque ñoo daan nekk toute une journée appel sax mënatuma ko am ci yow kon peut-être du ñooñu ñëpp man maay problème bi. dama am jëkkër léegi damay sëy waaw ma jëkkër tuuti man mii sa yaay Jules takk keneen moo ma ci gënal. police ndax an police laa jëm. yow ba nga war a dem police demoo police. ana yaa ngi waxi police yow. ana yow mi yaa ngi waxi police xanaa kay du kii ma ne damaa yaakaar ne sama doom ji dañ ko weccu yow li fi xew ba mu fi xewee ca commencement ba laa ne Jules dama ko yóbbu police nga ne ma yaay bi ci dal boo ko yóbbu police ma xaru. xale yaay ma boole li ma neex ak li ma naqari teg ko ci suuf léegi dem na takk beneen jabar ndokk ba ko. waaye jël mu yàggee Jules takk ku ne keneen ku dul man waxe naa ci. xam nga lan laa bëgg ana bu yàq sama àdduna fay di ma fi bàyyi. déglu ma wax la dëgg la metti na yàq na sa àdduna waaye dama ne bu mba am tuuroo ak mbàq des nu ko olof di waxee lii am na ba pare xale bu ndaw nga li ma la ko waxoon sànq takkaatal sa seen nga góorgóorlu muñ koo yaakaar nag yàlla la yaakaar Jules dong du fi góor takk na keneen toogal xaar keneen ñëw te boo toogee fi nga war a toog yàlla dina la may keneen ku la takk yaa ngi may dégg loolu du wax de. samay wax nga ni du wax Jules daal damay tas sëyam du takk keneen ku dul man. damay tas sëyam waaw. ay man ana maa ngi dégg. wuy ma damaa bëgg nga jàkkaarloog man sooy wax ak man nga xool ma ana yow laay waxal de damaa bëgg nga jàkkaarloog man xool ma ana maa ngi dégg. lii am na ba pare yaa ngi may dégg maa ngi dégg loolu dégg naa ko. comme dégg nga ma nag damaa bëgg nga muñ takk na beneen jabar ndokk moo xam toogal xaar yàlla lim yor du jeex loolu du wax maa ngi def. waaw ndokk alhamdulilahi rabbil alamin ndokk sant yàlla laay def ay man maa sant yàlla wallaay xamoon naa ne yàlla duma gàcceel xamoon naa ne man mii yàlla duma gàcceel ndokk ba mu takkee jabar ndax man xale bi bu nu àndoon ba mu takk ko fu ma jëm alhamdulilahi rabbil alamin ndokk loolu kese da ngay sëy yow bu Youssou ñëwee est-ce que duma la ñàkk. non doo ma ñàkk dama la ciy boole waaye di la ñamal tuuti rek tuuti non dootoo am kon sama jot. Youssou da laa bëgg di yaa koy rey yow kon doo ma ñàkk comme que nax nga ma nii amul problème mais yaakaar naa ni seeñakatu yax kenn mënu koo gaaw a seeñoo noonu jàng on se connaît. déggal waxu olofam mi waxu màggam yi muy wax li nga ma jox
li nga teg sama loxo naa dem ak moom amul problème mais man en tant que man xam naa ne nekkoo ci jàmm xam naa la. loo bëgg moo xam barki yàlla maa ngi ci jàmm. waaw comme danga ma ku la nëbbu nga réer ko du loolu la olof wax. maa ngi yow ay xarit lañ dañoo xamante bëggante mu lu maintenant léegi nekkatul xarit jàmm man gisatuma bopp ci sunu ànd gisatuma ci yëgatuma ci sama bopp d'habitude yow xam nga ma ni may ambiancé di ko dund bu ma amee gisee lu ma neexul noonu naa la koy tegalee ci table bi je ne suis pas égoïste tamit. nee naa la du dara kon alhamdulilah comme que loolu nga teg sama loxo amul problème naa la jéem a gëm. comme que yow moom da nga mës a magee bëgg yëfu mag waxu mag lépp làq nga ma fi ay olof yoo xam ne man xaw ma ko. léegi t'inquiète pas dinaa ñëw sa kër dinaa waxtaan ak yow. expliquer la lépp li xew. d'accord kon dinaa la xaar bu demee incha allah tey suba benn la. ndax nga noppaliku. man sax daa amoon fu ma war a jëm xam nga ni moom maay borom tali bi. kon ñëwoo pour seet si ma. non damaa def flash rek damaa namm sama doomu ndey léegi naa la bàyyi ba suba tey suba benn la. ay fanaan xalaat nag laay fanaanee de doomu ndey. dem naa jàmm rek teg ko ci. yaa ngi def caay maa ngi nii. baal ma gunge bi dégg jaru ko. ak ñàkk kersa kii lan laa ko war a wax. yàlla baax na est-ce que man li may def nii tamit di nëbb man. ñu teg ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko